di leen ñaanal bëgg it ngeen ñaanal ko yàlla fi yàgg sa wér ñaan ku liggéeyal yàlla liggéeyal Cheikh Ibra lu mu ñaan dana am moom it mu ngi ñaan ci wàllu sëñ Ablaye bu woon fa jógee kenn ku ne lii sa aajo daf koy am ndax itam lii day seen hey borom tablette boo xoolee dal bi doo fi dégg salaatul xayrun minan nawm doo ko dégg ak fajar kon li ñu tàggaleeg loolu mooy liggéeyal Cheikh Ibra moom mi liggéeyal sëñ Touba moom la ñuy liggéeyal di sant kilifa yi teew kenn ku ne ña nga jiite sant na la fa sant yeeg fa gërëm di yëpp bawu ci kenn nag ñi di rakkam ak i doom ak i soxna ñëpp la sant léegi nag boo gisee mu jublu ci lii bu ko yàlla dogalee bu waxtu jotatee nu bokk fi daje ñi ko xamuloon dinañ ko xam ñi ko xam ba noppi dinañ xam yoon wi bu fi toogoon weer dara du fi des waaye bisub sëñ Fallu Mbàkke da caa bokk sëñ Abo mi nga xam ne moo féete woo googu kër di sëtub sëñ Mudu Aminta di jarbaatam sëñ Mudu Aminta di jarbaatam di ginnaaw suba fi mu jë foofu mu jim ko teewee léegi lim ciy teg ngërëm li leen rek la bëggu ci lenn lu yàq xam fu waay taxaw na tàllal loxo amiin Fall yàgg fi lool te wér yàgg fi lool te wér yàgg fi